aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci sangu-sangu yi tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant samay ñaari waajur di nuyu kilifa diine yi nag ak kilifa aada yi di ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi ak ñi tëdd seen kër di woyaale yal na leen yàlla may wér ba ñu dellu ci seen activité di xuus nag jàll ba ca fi nga xamante ne ni moom mooy prison ya ñaanal ñi nga xam ne ñoo fa nekk yàlla génne leen fa te leneen bu mu leen fa dugalati ci barke Seydouna Mouhamed maa ngi ñaanal ñëpp di ñaanal Sénégal di ñaanal àdduna yéen a ngi nii nag seen émission sëy ak feem sëy ak feem nag seen si wali seen xarit seen doom mi ngi noonu maa leen koy defal saay su nekk ci Xéewal TV nee naa leen nag sama plateau du ma ci wet benn yoon ndax dama ci ànd ak sama naataango Khadija Seck di ci ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu invité bii nag di nag Ndeye Gueye mii naka di ki nga xamante ne nii moom dafa war a développer suñu émission sëy ak feem ñu indi leen thème bi nga xamante ne nii nag mooy sutura ci néegu sëy nag sans plus tarder damay bàyyi nag Khadija Seck mu daal di nuyoo mbokki téléspectateurs yi koy seetaan Xéewal TV. waaw asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi asalaamaaleykum mbokki internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñoo ngi dugg ci hôpitaux yi di seen malade yi di leen masawu di ñaan yàlla fëgg seen bopp ba dellu seen biir kër yi mais ñoo ngi dem ci ñi nga xam ne ñi caab dina féete ginnaaw nag ñoom dina ñaanal yàlla tegg seen nattu ba delluwaat seen njaboot di nuyu sama yaay bu baax a baax mais nag di nuyu papa yi Adama Tall ak Maymuna moom maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar nag képp koo xam ne rek mi ngi bëgg Xéewal TV maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. waaw ginnaaw nag Khadija Seck nuyoom bu am solo boobu noonu dañuy jàll nag si ki nga xamante ni mooy suñu invité di Ndeye Gueye Thiam nag moom képp ko dégg daal di koy xam nag ndaxte dafa doon femme bu brave femme bu jàmbaare nag dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki téléspectateur Ndeye Gueye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bëgg ñëpp di jox seen wàccuwaay di leen ziar yéen ma bokkal plateau bi. di ziar ñëpp di ziar suñu borom kër di def wàccuwaayam di ziar ñëpp. waaw Ndeye Gueye sa nuyoo am na solo ñu daal di nag jublu ci li nga xamante ne nii nag moom mooy sëy ak feem nag indi leen sutura nag ci néegu sëy nag soo ko déggee dafa daal di ëmb lu bëri ndaxte nag sutura moom fu mu amul nee nañu baaxul. loolu nag ñu daal di war a dikk nag ci loolu soxna Khadija ma bàyyi la nga daal di wëyal ci li nga xam ne moom mooy sutura. waaw sutura tey dangaa am lu am sens. lu am sens nga indi lu riche ci biir néegu sëy parce que defe naa sëy moom sutura moo dal lépp sutura fu mu amul baaxul lu amul sutura lu nekk rek baaxul surtout maanaam rawatina nag néegu biir sëy ñaari dencante yi nga xam ne dañoo war a suturante war a comprendante sutura maanaam sa jëkkër danga ko war a suturaal su amee kenn warul xam su ñàkkee kenn warul xam su feebaree am na feebar yoo xam ne kenn du ko génne nga suturaal ko ci sutura lu am solo nga indi tey lu am solo waaw loolu nga wax am na solo damay daal di bàyyi nag suñu invité nag moom it mu daal di sànni ci kàddu li nga xam ne moom mooy sutura ñu doog a ñëw ci li ci des. waaw sutura moom lu baax la. nit tamit bu amul sutura amul dara. sa borom kër danga kaa war a suturaal moom mu suturaal la ndax sutura moo ëmb lépp sutura moom dafa baax ci côté lépp ndax ñaari way dencante kenn ku ne war ngaa suturaal sa morom. war nga koo suturaal ndax kenn ku ne boo weeree sa morom rek. am nga loo ko weeree mais sutura sépp da nga ko war a ëmb ci biir lu mu mënti doon. da nga ko war a ëmb sutura dafa ëmb lépp. surtout nag waaye dencante yi. nga war leen ëmb kenn ku ne daa war a ëmbal sa morom sutura. dëgg la. waaw xam nga nag sutura dafa daal di baax sutura baax na ci néegu sëy yi. sutura nag képp ko sàlloo rek yàlla da lay suturaal. boo suturaalu sa bopp doo mën a suturaal kenn. sutura nag da ngay njëkk ci sa bopp doo ko dem ci keneen. ki nga xamante ne ni mi ngi ci biir këram soxna Khadija. nekk ci biir këram. jàkkaarloog borom këram. muy def loo xamante ni wala mu ànd ak loo xamante ne ni mu war koo suturaal ci biir kër gi. mu génn di ko weer loolu est-ce que jaadu na. waaw am na jigéen ñoo xam ne mooy loolu dañuy seen ca bu ñuy seen duñ ko tey dëgg neexu. waaye nag defe naa ni borom kër ki nga xam ne nii yow soo ko suturaalu kan nga suturaal parce que sa borom kër boo ko weeree sa bopp nga weer. sa borom kër boo ko weeree sa bopp nga weer parce que sa borom kër loo ko xamal lu nekk rek xamal na la lu ko raw. parce que yéen ñaar yéen a dëkk. waaye yow yàkkamtiwoo ba sa xarit ñëw nga yebbi li nga xam ne nii moo nekk ci yow. yàkkamtiwoo ba dem sa yaay jot ak sa jëkkër sax dem sa yaay di ko yebbi li nga jotee moom xam nga xolu yaay ak doom dafa jege. léegi gis koo xam ne day xuloo jëkkëram ci biir néeg bi au lieu que mu suturaalante wala mu suturaal ko déedéet du ko def day dem ci yaayam nettali ko xaritam bu mu romb nettali ko. dangay gis koo xam ne sa jëkkëram day def daka su dul noonu mais da koy suturaal sang ko ba mu set sutura daal nañ ko ci waxe rek
maanaam képp kuy suturaal sa borom kër sax sa bopp dafa mel ni nag may suturaal. dëgg la waaw kon nag dañu war di suturaalante ci biir néegu sëy saay su nekk nag noonu la ñu bëgg mu di ko demee ndaxte nag sëy dafa yaatu te sëy du benn fan du ñaari fan ñu daal di jublu nag ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndeye Gueye Thiam ñu daal di koy delloo moom tamit kàddu gi rek muy jigéen ñi nga xamante ni dañu war a mën a suturaal seen borom kër yi ci biir kër gi ndaxte nag des fois sa borom kër am lu ko dal wala mu def naka su dul noonu loo xamante ni bëggul mu génn yow jigéen ji nga génne ko est-ce que loolu normal la ci néegu sëy yi. rafetul ndax boo weeree sa borom kër sa bopp nga weer ndax ala kulli àll yàlla boolem leen te xamoo fu muy yem kon nag sutura rek moo war a ëmb lépp da nga ko war a suturaal ci tous les côtés ndax sutura moom ëmb na lépp sutura moom dafa ëmb lépp ndax sa jëkkër bu ñàkkee kenn waru kaa xam su amee kenn waru kaa xam bu feebaree kenn waru kaa xam lépp da nga ko war a dëxal suturaal du lu la metti rek nga dem wax sa yaay déedéet ndax xolu yaay ak doom dafa jigéen te say mbokk dañuy siisu ëmbal sutura bi lépp ci biir bu naqaree tey bu subaa dina neex lépp nag maa ngi koy dund ci kaw sutura ndax sutura moom ci la lépp xaj ci la lépp xaj waaw ginnaaw bi mu ne sutura ci la lépp xaj loolu nag di kàddu yu am solo ndax nee nañu sutura lu mu amul baaxul kenn bëggul loolu ba dañ naan cam mi ngi noonu naka ñu daal di dellu si ci li nga xamante ne nii muy ci wàllum ki nga xam ne mooy ku jigéen ki nga xam ne mi ngi nekk ak ay xaritam di leen nettali néegu sëyam di leen nettali li xew ci biir kër gi di leen nettali lépp xam nga kooka nag xaawi na sutura kër gi nag xaawi na sutura kër gi te gis na ki nga xam ne nii moom mooy dem ci ay xaritam di ko nettali li nga xam ne nii moom moo xew ci biir kër gi bu deen ay xaritam nañ ko wax li nekk ñoom de xarit am na xaritam boo xam ne ma nga denc lu gën a pire loolu ba pare toog wanaasu ko parce que dafa am sutura dangay gis koo xam ne doomu yaay day am problème bu ndaw fu nekk mu taxaw weer boppam dem ci xaritoo xarit weer boppam te pourtant am na xaritam boo xam ne nii jëkkëram ma ngay def lu pire loolu te mi ngi koy suturaal mi ngi dund lu méttee métti ci biir kër gi ca teewul mi ngi suturaal boppam parce que nee neen boo suturaalee sa borom kër rek suturaal nga sa bopp parce que boo wéeree sa borom kër weer nga sa bopp ndax boo rombee sax sa xarit bi ñoo naan accam xool ko jëkkëram nangam ak nangam léegi nag loolu lépp da nga ko war a sóoraale yow mi nga xam ne yow yaay sëy ak sa borom kër koo xam ne nii bu nee ko accam ni la accam kooku war nga kaa mën a suturaal parce que comme li mu déggee wax rek sama mag ju baax jooju nga xam ne dafa sëy ba fa sëy nekk fu dara nekkul man nee naa ci moom mooy sama royukaay parce que loolu daj na ko ci sëy ca teewul dafa toog gérer dëgg neexul kon maanaam sooy suturaal sa borom kër yàlla da lay suturaal su amee warul kenn warul xam bu ñàkkee kenn warul xam comme ni mu ko waxee léegi mais da ngay gis koo xam ne jëkkëram day màndi doom yaay da ngay gis koo xam ne jëkkëram day màndi ca kenn du ko xam waaw am na day màndi dikk mu dugal ko ci biir néeg bi mu def fa la mu bëgg a def mu tàllal ko cuuraay bu neex boo def lu mu bëgg a def mais da ngay gis koo xam ne jëkkëram bu xeeñee sax cigarette mu wër dëkk bi loolu du yoon loolu du yoon ndaxte nag dafa doon li nga xamante ni buñ nee sutura boo nekkee sa borom kër danga koy suturaal ci lépp sa jëkkër bu dee naan sàngara sax war nga koo suturaal sa jëkkër bu dee naan sàngara wala muy tox sax leneen war nga koo suturaal nag ba waxtaan ak moom daal di koy dalal bu yàggee sax day bàyyi ndax nag sutura danga koy suturaal danaan kat sama soxna si kat nag moom damaa mujjee rus suturaal na maa suturaal ba bu ma defee dara sax daf may nëppal kon xaaral ma bàyyi li may def naka ñu daal di jublu ci li nga xamante ne nii moom la góor ñi ñoom it aussi di def waaw ndax góor ñi sutura bi dafa bokk ci góor ñi ak jigéen ñi ndaxte jigéen rek yoru sutura bi sutura dafa doon ñaari way gencante yi muy ku góor ka ak ku jigéen ka te ku góor ki it moom nit dafa war a suturaal jabaram suturaal ay njabootam ndax ku suturaal sa jabar rek suturaal nga sa njaboot waaw dafa am ci góor ñoo xamante ni boo ci dajee ku gore noo mel ni suturaal boo ci dajee góor pire noo mel ni suturaal la da lay ëmbal lépp te xarit léegi tamit lu ñu la xamal xarit sax dafa amatul daanaka ndax dangay am ci nit confiance dem wax ko la ngay dund sa biir néeg boo xëy suba fekk ko ci mbedd mi da ko dul dootul jaar kon danga koy muñ sa biir kër danga koy muñ ndax muñ ci la lépp dëxëñu sutura nit dafa war a am sutura ci boppam am sutura lépp ci lu mu mënti doon rek ñu def caa war a am sutura ndax boo weeree sa borom kër sa bopp nga weer ndax bu ngeen nekkee ci jàmm kër nit ñi dana moom kër démb la fi wax li tey jii mu ànd ak moom mel ni bu roog soow déedéet nit dafa war a am sutura ci tous les côtés surtout nag ki nga xamante ni moom la yàlla booleel ngeen war a bungente ci àdduna lépp da nga ko cay suturaal lépp nu mu mel nga sutura mais góor tamit
boo ci tajee góor gu baax da lay suturaal ba nga yaakaar ni sax yow sa borom kër gi da laa ragal ndax da lay ëmbal sutura noo mënti mel rek suturaal na la ci loolu noo mënti mel ànd na ceeg yow sutura dafa baax ci góor baax ci jigéen surtout nag góor ñi jigéen ñi moom lu ñu xam seen moromu jigéen lañ jot mais nañuy seet fu ñu koy wax kan ban façon nit la waaw sutura moo am solo bi nga xamante ne nii nag day baax ci ki nga xam ne mooy ku góor ki moom mooy chef de famille bi moom moo war a jiite moom moo war a njëkkee sutura bi moom moo ko war a doxal daal di koy nag bu fekkee ne sax ku jigéen ki nag mënu koo doxal mu ne ko nag nii la ñuy doxee nii ak nii waaye moom ku góor ki nag amul droit génn moom it di xaawi sutura moom ak jabaram wala muy xaawi sutura ci dama koo jox dépense 1000 francs mu di ko bañ xam nga loolu it ba nga ko bañet waxu ko waaye yow mi góor yow yaa ko war a bañ a feeñal ko moom fësalu ko bul ko fësal ndax jigéen ñi kat nag seen xel yi dafa daal di sëgg su ko defee nag góor ñi ñoom ñoo leen mën a jàppale daal di leen di def nànk wax ak ñoom nànk lépp rek su ko defee daal di ànd rek mu doon sutura ñu daal di koy dëxal ci biir néeg bi ñoom ñaar ñu bokk ko mi ngi noonu Soxna Xadija jigéen ñi nga xamante ne nii nag ñàkk sutura weesuwul sa jëkkër jox 1000 francs wala 2000 francs nee dem leen duggi au lieu que ñu jël leket ak leket ni mu rafetee ak leket ni mu taaroo ak leket ni mu jongomaa te loo ci def nag day law waaw ñu gàddu mbuus yi nag daal di dem nag ne moom la ñuy dem duggee ji marché su ko defee nag mbuus ma fàcc ca yoon ba xaawi woo sa sutura billaay xaawi nga sa sutura xaawi nga sa sakk waaw ca même bu fekkee amoo leket ana si woo marché waaw ana siwo marché yi nga xam ne boo jëndee ba pare daal di boole lépp tëj fekk demoo sa kër bu ubbiwaat sa siwo yebbi la nekk ci biir kenn du xam la nekk ci biir waaye jël sa mbuusum ñaar dërëm yow même bu dee 1000 francs lañ lay jox même bu dee 500 nga yor sax jël sa siwo marché sagal sa bopp def ba mu baax tagalu comme jéeg ji waaye yor sa mbuusu ñaar dërëm wala sa mbuusu fukki dërëm def ci say bagage koo rob mu xam la nekk ci biir parce que mbuus moom soo rombee noo xam ni carrément di bu dee yeboo noo xam ko bu dee leneen noo xam ko comme ni nga wax rek góor ñi war na ni suturaal jigéen ñi mais jigéen ñi war na ni suturaal góor ñi mais suturaay góor nag man nee naa fu mu gën a kiyee sax mooy ngay dóor sa jabar dëgg la ndax soo dóoree sa jabar yuuxu wala nga dóor sa jabar say doom yuuxu bu ko defee waa koñ ba dañuy ñëw te waa koñ ba bu ndikkee seen sutura sàggee ko te li ngeen di dund seen biir néegi sëy defe naa war nga kaa mën a rek de ci seen biir néegi sëy ci keneen du ci jot parce que defe naa booy suturaal sa jabar am na ñoo xam ne dañuy jël seen jabar sax du nekk jànk mais dañuy génn di ko wax seen i xarit dañuy génn encore ba doon xul ak yow taxaw ci digg ëtt bi nga am fi ay nawle am fi ay wujji pecc am fi ay lépp nun la carrément ban la jëlee doo jànk tàgg na sa sutura bis boo amee doom way woowu du deñ parce que góor mooy suturaal jabaram góor mooy sagal jabaram te soo suturaalee sa jabar yàlla suturaal la boo suturaalee sa jëkkër yàlla suturaal la nee na sutura boo bëggee yàlla suturaal la suturaalal sa bopp ba suturaalal ñi nga nekkal parce que boo sàggee sa sagu doomu aadama wala nga sàggi sutura doomu aadama yàlla day sàggi sa sutura te doo ci mën dara kon ki suturaal sa bopp wala nga suturaal sa jëkkër wala nga suturaal sa jabar dafa loo ko kenn da ngay bëgg yàlla suturaal te boobaa yàlla dina suturaal waaye jàpp sa jabar nekk ci digg ëtt bi du ne nga yàq ko su ëllëgee képp ku muy xuloo mu ne sa jëkkër moo fi taxaw wax naa nga wala sa jabar taxaw ci digg ëtt bi wax la loo xam ne nii day tàkk du fay ba pare su ëllëgee yow koo wax ne xale boo yónni sax mu ne jabaram respecté wu ko fii ne jabaram taxaw ni ko nangam ak nangam waaye dencante yi war na noo xoolaat seen néeg sëy bu baax a baax ñi nga xam dañoo nekk ci biir néegu sëy di suturaalante comme ni nga ko waxee rek di sàmmante ngor yooyu yëpp da ci am solo doom day fi ngay laal day baax parce que fi ngay laal ni essence yi mooy xasan fi ngay laal day xasan essence yi waaw kon ma daal di dellu ci ki nga xamante ne ni moom mooy Ndeye Gueye daal ne ko naka delloo sa loxo fi mu nekkoon ndaxte nag jigéen ñi ci boppam dañu war a am sutura góor ñi am sutura ci biir kër gi man dama bëgg nga xuusal ma bu baax ci jigéen ñi nga xamante ne nii ak góor ñi nga xam ne amuñ sutura ndax sutura nag moom dafa doon loo xamante ne ni alal ju foor la ndax boo amee sutura rek day mel ni am nga àdduna lépp boo ñàkkee sutura nag loo am feeñut ndaxte foo daw si aw ñu ne kii dafa ñàkk sutura kii xamut nu muy defee ay jëkk nu ay gorom xamul nu muy defee ay jëkkëram xamul nu muy defee ay waa këram ak ñëpp xam nga te loolu dafa doon li nga xamante ne nii kenn rafetlu ko ndaxte jigéen nga nekk ci biir kër di sëy danga war a am sutura nag weesuwul nga suturaal sa borom kër suturaal sa njaboot suturaal sa goro ak say njëkke nag njaboot ji daal di barkeel kër ga daal di neex. am na jéeg joo xamante ni bu ñuy dem marché duñu ànd ak kenn ndax sutura la ñuy jënd bëgguñu kenn ku koo xam ndax sutura am na ñoo xamante ni nag
je m'en fous lañ koy def. jël mbuus wala nga àndandoo man de lii laa am am na ñoo xam ne joxuñu leen dépense dañuy togg ba mu mel na mu war a mel. dañuy togg ba mu mel na mu war a mel. taaj ko gërëm lañ ci séntu mais séntuwuñ ci loo xamante ni. am la dafa am nit ñoo xam nag yàlla dina la bindee ñàkk sutura. mooy ci góor mooy ci jigéen. mais sutura bu la ko yàlla dénkee dénk na la lu baax. dafa am góor ñoo xam ne moom ba ba ñuy dee sutura la ñuy deewaale dafa am góor ñoo xam ne ñoom dañoo ñàkk kersa lu leen neex la ñuy waxee seen jabar ci ëtt bi lu leen neexee la ñuy waxee seen doom ci ëtt bi te du noonu jigéen dañ koy suturaal góor tamit dañ koy suturaal am na góor ñoo xamante ni duñu wax mukk seen jabar ci ëtt duñu wax ak seen jabar mukk fu mbooloo ne lu ñu mer lu affaire bi tar nañ xaar ba nga dugg ci biir te duñu wax ak yow nag boo duggee ci biir dañuy bàyyi ba nga tëdd ba xaaju guddi ñu wax ak yow dafa am góor ñoo fekk say doom nelaw dëgg la dafa am góor ñoo xam ne nag bu ñu nekkul ci ëtt bi manifesté wuñu ñu féex ñu defee ni loolu fierté la wane seen doole waaw wane seen doole te amuñu doole amuñu doole dañuy wane ne kilifa lañu ndax am na foo xamante ni buñ la fa jàppee sa doole jeex en tout kon cas nag nit da nga koy suturaal muy góor muy jigéen dafa am nag ñoo xamante ni yàlla da leen a bind sutura ba ba ñuy dee sutura lañu am na ñoo xam ne nag duñu musa am sutura loolu lañ yaroo loolu lañ màggoo moo tax di waxtaan ak say doom leen def ñu nekk nit sutura dafa baax ci ay nit dëgg la waaw nga xam nga soo ne sa waxtaan ak say doom pour ñu am sutura xam nga ne tey jii yow yaay ji nga jur sa njaboot nga am sutura lool seen baay bu seen baay amul sax dindi nga jox leen xale yi di gis loolu di dund loolu xale yooyu bu ñu màggee dañuy am sutura dëgg la waaw mais yow mii seen yaay su fekkee ne dangay def bu seen papa amulee nga daan ne ko ma ne la nga jox ma nii xuloo coow wax xale yi teg ci seen bët ñoom tamit dañuy doon xale yi ñàkk jom dañuy doon xale yoo xamante ne du ñu am sutura nag ñu daal di nekk fii ci Xéwal TV télé bi nga xamante ne day innové saay su nekk muy la télé de l'innovation Xéwal TV ñu daal di dikk naka ci ñi nga xamante ne nii moom mooy góor ñi toroxal seen jabar yi góor guy toroxal jigéen rek amatoo sutura ci sa jabar ndaxte jabar dafa nekk ki nga xamante ne nii su la tooñee danga koy jéggal soo ko jéggalee tey jéggal ko suba jéggal ko gannaaw suba nanguwul nga daal di xool nag ka nga xamante ne nii moom moo leen boole woon yóbbu leen ca jàkka ja takk ko ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad nga dellu foofu nag daal di waxtaan ak kilifa yooyu bañ a xaawi suturaam ndax jigéen dañ koy suturaal foofu daal laa bëgg soxna Khadija nga daal ci dugg ba ci kanam waaw li nga wax rek maanaam góor dafa war a suturaal jigéen ci sutura rek jigéen ñi war a suturaal góor laay dóoy dem ba ci maanaam histoire bi su amee ba dóorante bi xoolal góor takk sa jabar war koo negg jàpp ci sa yaram di dóor jigéen lépp lu mu la def ak lu mu métti war nga kaa mën a maîtriser waaye waroo yëkkati sa loxo di ko dóor parce que dóor jigéen dafa xewi kenn defatu ko gu dóor jigéen moom dafa xewi te jigéen ñi encore bu fekkee dañoo tooñ seen borom kër yi ñuy sukk di raam di jéggalu man nee naa góor maanaam soxoru xol bi moo seddu rek ñuy sukk di raam bi ñu am benn rëy yenn saa yi nga gis ñoo xam ne dañuy tongoo ci benn néegi sëy mais loolu noonu sutura amatu fa parce que nga génn ci ëtt bi doo romb sa jëkkër di génn ci ëtt bi la romb kenn ku nekk doo tudd sa morom boo leen toogee ci boolu añ bi ñuy wër boolu añ bi yëpp xam na ñaar ñi dañoo xuloo loolu du sutura sa jëkkër boo xuloo ak moom ba guddi jot war ngeen a mën a juboo parce que foofu yéen ñaar kese yéen a fa nekk ci yéen ñaar yéen a bëggante yéen ñaar yéen a dem ba tànnante ci sëy ba waaye dama lay dagg foofu ndax góor guy doo jigéen du yoon man rafetlu ma ko ndax góor boo demee ba toll ci war a dóor wàcc sax gën na ko ndaxte dóor moom mooy dernière chose ndaxte tey jii di nga dóor jigéen xolam tàng mu jàppal la een ndax dóor ba nga ko dóoroo ko ci point ëllëg mu jam la paaka wala ëllëg mu def la loo xamante ne dina romb sa njot moo tax dóor jigéen war man rafetlu ma ko benn yoon rafetlu ma ko ndaxte góor buy dóor jigéen boo dee dóor jigéen yàlla jigéen kenn waru koo toroxal ana góor toroxal jigéen yàlla toroxal la ndax jigéen dañ ko war a suturaal kenn waru ko toroxal ñu daal di nag jàll ci li nga xamante ne nii moom mooy xale yi doogu dugg ci biir néegu sëy ñooñu dañ leen a war a ñaax bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu ndax émission bi eggul ci jeeg ji mag ji rek de eggul ci jigéen ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy sëy ci néegu sëy yi kese de ñi nga xam ne xale yu ndaw yi jeeg jooju di doog a dugg ci sëy ak ñi nga xam ne ñu ngi waaye dugg ci sëy dañ leen koy lancé waale message boobu ma bëgg nga développé ci
soxna Ndeye. waaw loolu am na solo. ndax dafa xale yi bu ñuy door a dugg ci sëy. man damay préféré ñuy wàcc ci kër gu mag. ndax seen xol toj. ñu mën a sëy. ndax boo wàccee ci kër gu mag da ngay am jom. ndax li mu lay jàngal day bëri. parce que lu nekk ni ci kër gi. lu nekk ni ci biir kër gi. te loolu noonu nag ci ngay amee jàngat bu bëri. xam fi ngay teg sa tànk. xam lu bari ci àdduna. waaye boo duggee ci néegu sëy rek am sa appartement wala nga dem dëkk yow kese loolu moom lu bari doo ko xam ci àdduna. boo wàccee ci kër gu mag gi nag fi ngay defee escale fi ngay xamee lépp fi ngay teg sa tànk fi nga koy xamee xam ni ngay sëy boo nekkul sax nitu sëykat te am jom loolu moom moo lay guidé ba nga sëy sëy bu baax sëy bu rafet xam fi ngay teg sa tànk mais daal côté boobu moom bëggoon naa ñu gën cee am solo ndaxte kër gu mag wàcc ci dafa am solo. dëgg la dafa baax. parce que da lay éduquer. day toj sa xol da lay defar. waaw ba ëllëg boo beroo di nga xam fi ngay teg sa tànk. da lay defar bu baax. waaye xale yi sa ndéygee loolu yombati na xale yi bëgg na ay appartement de. moo tax ci la lii lépp xewe. waaw xale ban nga fi gisati mu sëy fanweeri at. amul boo fi gisati mu sëy ñaar amul gën a bari ñetti at. wallaay buñ ci amee doon pare nañ ci mais buñ doon dugg ci kër gu mag. di xam fi ñu teg seen tànk sëy du gaaw a tas. parce que ñu wàcc ci kër yu mag ñu ngi sëy ba léegi. waaw ñu wàcc ci kër yu mag yi ngi sëy ba léegi. ñu wàcc ci kër yu mag parce que dañ fay am sax yaay joo xam ne day am yaay joo xam ne sax da leen di jël. xam nga féetewoo leen. di leen digal lu baax. te yooyu noonu encore day baax ci sëy bi. waaw day baax ci sëy bi day tax nga xam ni ngay téye sa borom kër day tax na nga xam ni ngay téye say doom da lay jàngal lu bari ci àdduna te àdduna bii ñu nekk lu jar a jàngal la parce que dañoo jàpp ni sëy caaxaan la sëy du caaxaan. sëy jaamu yàlla pire la. dëgg la ku ko yàlla jox danga ko war a jaamu ba keroog yàlla di def di gën mais sëy yi ma gis léegi yàlla nañ ci yàlla defal jaamu. waaye soxna Ndeye Gueye damay daal di dikk delloo la fi nga xamante ne nii mu doon nag fi metti mu doon loo xamante ne jigéen ju nekk war nga ko daw jigéen ju nekk war nga ko moytu nga am jëkkër yaa ngi may déglu ëmb sa jëkkër tukki nga ëmb si ginnaawam loolu léegi daf fi bari nag en général nga gis góor ñu bari nag dañuy suturaal seen jabar yi am ñoo xam ne dañuy xaawi sutura si nag xaawi sutura si du solution jigéen mën nga ko suturaal ba wàcc ko wala ba nekk ak moom ci jàmm ak salaam te doo xaawi suturaam ndax sutura dafa baax trop bu la nit ki woowee ko ba sa dee la pour ngeen ñaaru pour nga suturaal ko moo tax ndax ko ba su la rek pour nga tàllee ko di wax daf la ko bas pour nga suturaal ko kon nag nañ wax ci loolu ndax loolu dafa bari léegi jigéen ñi nga xamante ni dañuy dem nekk ci leneen ba ëmbe fa seen borom kër yi toroxal leen te nag foofu man kaw côté toroxal boobu man d'accord ma ci ndaxte man la ngay toroxalee nga suturaal ko ngeen njaboot ga ngeen séq. waaw loolu waaw xam nga lu ci ëpp tamit ñoom góor ñi la. parce que dañuy tukki bu yàgg. te tukki bi yàgg tamit. man loolu d'accord ma ko raison pour te dañuy tukki bu yàgg. waaw baax ci deret lay ne. jigéen ju baax. ci deret jigéen ju yiw. jigéen ji nga xamante ne nii am na borom kër. dafa war a jox cër boppam jox cër borom këram. waaw ci laay dikk ndaxte nit bu amee ngor. xam li mu am dara du fëkk bëtam dara du ko jaral njaaloo ci àdduna. mais nit su doyluwul te bëgg-bëgg jamono yi bari na doyluwoo. da ngay doo sàmm sa ngor. ci doylu googu nga wax foofu la. waaw doo sàmm sa ngor da ngay def lu la neex bu boobaa nag boo ko seqee góor goo xam ne am sutura mu weer la yàq sa dëkk sutura ba xaaweeku boo am na ci góor ñoo xam ne tamit boo ko digaalee ñoom dinañ la suturaal waaye ñàkk a doylu daal lu ci bari moo ciy poussé jigéen ñi te nit fu mu mënti nekk dafa war a doylu. yem ci jëkkëram képp waaw. waaw soxna Ndeye daal di wax lu am solo. jigéen ju doyluwul. jigéen ju doyluwul kenn soxlawu ko. moo tax bu njëkk ba ñu daan takki dañu daan xool jigéen ji nga xam ne dafa toog ci penkam. référence yaa ngi fi. ki nga xamante ne moom ku mel ni maam Fawa Dewele. maam Soxna Jaara Buso maam Sofiyatu Ñang ñooñu ñëpp ay référence lañu ñu doon nag kilifa yoo xamante ne nii dañoo sëy li ñu sëy sax ñu mënuñoo sëy toq bu ndaw. mais nag dañu war a tànn ci référence yooyu soxna yi doon def ñun ñu tànn ci tuuti daal di koy jëfee nag mën a jigéen ñi lu ñu sëy te yàlla tax respecté seen borom kër yi suturaal seen borom kër yi suturaal seen goro yi ndax nag boo suturaalee sa borom kër nag suturaal nga sa bopp. nag suñu numéro commercial Xéewal TV ñu ne nag képp koo xamante ne nii yaa ngi bëgg a jaay
loo bëgg a jaay boo ñëwee fii man dinaa la ko jaayal ci sama émission sëy ak feem nee naa leen du yóbbu benn yoon dama koy def ba mu baax jaayal la ba mu baax ba ñu ma sax gerte caaf si déem Dakar magasin yi ñëw leen ma jaayal leen numéro commercial baa ngi noonu 76 594 49 40 njéen a ngi nag fii seen Xéwal TV seen émission sëy ak feem tey nag ñu indi loolu leen li nga xam ne moom mooy sutura ci néegu sëy may àndoon teeg ñaar ñi nga xamante ne nii nee nañu duñu bàyyi benn yoon foo leen woo dañu la fay wuyu ñu doon nag jéeg ju pare ñu jëw doon jéeg joo xamante ne nii nag dañoo pare nag weesuwul toppatoo seen borom kër yi bëgg seen borom kër yi suturaal seen borom kër yi lu seen borom kër am kenn xamut lu seen borom kër ñàkk kenn xamut soxna Khadija Seck nag waxtu wi di ñu waaj a xoj ma bëgg nag nga sànnil ma ci sutura tuuti bala ñuy tàggatoo. waaw fi nga génn léegi rek foofu laay duggaat mais ñi nga xam dañuy tukki bàyyi seen jabar yàlla tegal leen nattu seen ginnaaw parce que nee naa man loolu nattu la defe naa du jigéen boo xam ne nii da ngay bëgg sa jëkkër tukki ngay ëmb sa ginnaaw parce que loolu xawi sutura gënu koo rëy defe naa xawi sutura parce que loolu du fay mukk loo xam ne nii du fay la ci sa giiru dund du fay ci sa njaboot du fay fenn kon maanaam mais gis naa man koo xam ne nii pourtant jabaram ëmb na ginnaawam moom muy tukki ba ñëw te teewul da ko sutura doom boobu moom daf ko tudd ngénte ko santale ko santam te pourtant juru doom ji parce que dafa sutura jabaram te buggul ëllëg mu am woy mais instant yi tey jii fi réew mi toll nii boo ëmboon bala kaa sa jëkkër rek sa xarit ak koy njëkk a wax dëgg neexul nan waxante dëgg sa xarit moo lay xamal dara te ni sa xarit la di ñëw ci yow guddi ak bëccëg am lu mu xam ci yow lu tuuti génn ci biti wax ko balaa sa jëkkër yëg ni yow carrément ëmb nga sax wala nit di ko wax ci biir kër gi yow sa xarit ci boppam moo lay wëram réew ni jëkkër ji dafa dem mais ëmb na ginnaawam parce que sama xarit la ñooy ànd xam naa ci lu leer nañ léegi ana xarit kon ana sutura ci xarit pourtant bala laa kenn sutura sa xarit moo la war a njëkk a sutura sa borom amatul de soxna Khadija mais ñi la jege ñoo lay sutura ñi la jege buñ la suturaale sa sutura dooyee xawee ko kon nag yal nañ ci yàlla musal yàlla bu natt boobu daal ci àddina ca ñi mu dalit nu leen di masaw bu baax a baax ca di wax góor ñi ni suturaal leen parce que nee jigéen képp ku ko suturaal ku nekk rek yàlla suturaal la loolu la ñu wax jigéen ku ko suturaal yàlla suturaal ko ca képp kuy ànd ak sa xarit nga koy amee bàmmeelu biir di ko suturaal man de rus naa wax kenn loo xam ne ni su ëllëgee dañ naan carrément Xadi moo wax lii mu ci jotaat nit sooy ànd ak moom da ngay rus am jom nu wax sax ni sa xarit de moo fi toog ni la nangam ak nangam loolu jigéen daf ko war a jomb ak moroomu jigéenam sa jigéen moo toog sa xarit moo toog fi yàq la moom mu dégg ko ëllëg mu dikk wax la ko sax loolu war nga kaa jomb ci ñaar ñi ànd man loolu laa gëm sama doom yaay waxati nga fi dëgg ndax nee nañu nag sëy du benn fan te du ñaari fan ki nga xamante ne moom nga war a waxal ki nga xamante ne moom nga war a waxtaanal kooku mooy sa borom kër kooku nga war a def sa xarit kooku nga war a def sa yaay kooku nga war a def sa papa dama bëgg nag ñu jàpp suñu góor ñi teral leen xam ne ñoom ñooy papa yi ñoom ñooy yaay yi ñoom ñooy xarit yi ñoom la ñu war a wax soxla yi ñoom la ñu war a wax lépp loo xamante ne war nañ ko wax mais waruñu génn ci mbedd bi wala ñu xool ay xaritoondoo yooyu di wax ndax xaritoo yooyu sax ci laay jublu ci ki nga xamante ne moom mooy soxna Ndey xarit dina dem ba nga wax sa soxla sa biir sëy ba mu dem ba nangu sa borom kër ndax yow amoo sutura boo amoon sutura da ngay yemale la nga xam ne yaa sa borom kër yéen a ko séq nga yemale ko sa kër di nga dem nag ba wax ko ba sa xarit booba moom ca foofu lay jàppee doxaananteeg sa jëkkër takk ko nga am lu la metti fekk ne yaa xaritoog moom dëgg waaw dëgg neexul waaw loolu am na ndaxte tamit sëy yi nañ koy bàyyi ci biir néeg bi li ciy xew ak kër gi li ciy xew nañ koy bàyyi ci biir kër muy sutura si loo xaritoo nit am na foo xamante ni bu fa àgg ak moom dëgg la lépp ëmbalal sa bopp sutura ëmbal sa borom kër sutura ndax bu génnul ci mbedd bi sa xarit du la suuf te xarit léegi dañ ko war a seet am na yoo xamante ni sax def nga cay àgg ak moom ndax tey tamit bokkul sax ci sutura dëgg la te sutura la yàlla bëgg nañuy suturaalante góor nay suturaal jigéen nay suturaal góor yal nañu yàlla dolli pas-pas ñuy suturaalante ndax sutura dafa baax ci lépp lu munti doon luy xew ci néeg bi nañ koy bàyyi ci néeg bi góor ñi nañu suturaal jigéen ñi nañu suturaal góor ñi yaakaar naa bu ñu ko defee rek sutura si na des ci néeg bi incha allah rabbi loolu daal di am solo bu baax a baax nag soxna yi nga xamante ne nii ay référence lañu kenn ci ñoom borom këram xëy na amul lu mu ko jox mu daal di teg ci cinam xëcc ci mattam taal def cam ndox teg kay xeer muy bax rek di dem ku ñëw yaay añ ba pareegul mu ne la ca kanam léegi añ bi pare noonu la ko jàppoo ba yàlla indil ko suturay boolub ceeb
ñu indil ko foofu ci biir këram mu daal di ko jox njabootam su ko neexoon génn dem kër ma Samba wala mu dem kër ma Demba daal di ko fay wayaan wala mu ñaan ko fa waaye dafa suturaal boppam suturaal njabootam nag képp ku suturaal sa bopp rek yàlla da lay daal di suturaal kon nag ñi ñaax suñu mbokku jigéen ñi ñu am sutura seen biir néegu sëy yi bu baax a baax toppatoo seen jëkkër yi bu ñuy wër xarit ñu jàpp seen jëkkër def ko xarit mais nag ku génn saam sa bopp ca mbedd ma nag ko romb da ngay jënd wala nga këf daal di daw dem ñu daal di bàyyi soxna Khadija wala sax bàyyi ma bàyyi soxna Ndeye mu daal di tàggatoo waaw Ndeye tàggatoo waaw di kontaan waaw di sant di gërëm rek di gërëm ñëpp di gërëm sama borom kër bu baax boobu ma ngi sàmma ndax tiitalu ma fitnaalu ma bàyyi na ma sama liberté ma ko tàggoo fii ba France mu bàyyi ma fakkastalu ma ci dara lu mu am jox ma lu mu xam wax ma di ko gërëm bu baax di ko sant bu baax di gërëm nag lu may njaay mi jàpp ci sañse bi di ko gërëm moom it mi yaay Sëñ Fall moom macha allah ku baax la min na Fall dëkk di leen ko seeti ndax borom mooy taalibi Sëñ Fall waa dëgg neex ku makkiyewul bu baaxul xam naa nu ba sama magi bopp la sa tàggatoo daal di am solo bu baax a baax nee nañ leen nag Xéewal TV nii lay def ñu bàyyi soxna Khadija Seck moom it mu daal di dugg ci tàggatoo bi waa gis nga rek maa ngi nuyu ñi may seetaan ñëpp di nuyu nag sama yaay booy nag sama yaayu xol Iba Taal maa ngi koy ziar baax a baax taal bu bokk soxna amal ma ca Tiwaawoon foofu kenn demul ba mu des Ndeye Gueye mais maa ngi nuyu Ndaama Fall nag Bintu Fall sama seex yu ñaawul yooyu ca këri kaw Adama Mbodj ak Awa Mbodj maa ngi leen di ziar bu baax yàllaay nuyu naa la yow di ziar naa la bu baax a baax di ziar soxna Ndeye moom it di ko ziar bu baax a baax maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar képp koo xam ne mi ngi may safoo rek di ma seetaan nee na maa ngi leen nuyu di la seetaan di la bëgg bu baax a baax. soxna Khadija Seck waaw sa tàggatu am na solo damay daan na leen nag sëy ak fem fii lay am ci Xéewal TV saay su nekk nee nañ leen dinañ leen génneel thème yi nekk ci biir sëy ak fem yépp di teg ko fii nag ci télévision bi nit ñi jëri ci njariñ ndaxte nag sëy nag dafa commencé di jaxasoo di yàqu sëy yi yàggatul fii lay xewee ci Xéewal TV nee nañ leen lépp la ñuy leeral di gërëm sama caméraman yi di gërëm ki technicien yi di gërëm ñëpp di gërëm soxna Nditi Ndiaye madame Thiaw di gërëm yàgg ne leen nag bu dul woon yéen xëy na nag du leer di gërëm équipe technique ba nga xam ne ña nga ca kaw équipe bu Modou boobu nga xam ne Modou Jaxate lu mu laalul baaxul mi ngi noonu Pape Mbuub nag moom mi nga xam ne moo ñuy réaliser suñu émission maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax sama goro boobu nag di nuyu sama yaay booy Soda Diop maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Assou Niang daal di dem nag ba si Talamine daal di nuyu nag ki nga xamante ne sama njëkk boobu Awa Diop ak Yaa Fatou Diop ak Sagar Diop maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu nag sama turandoo doom kooku Maguette Diagne lañ koy wax ak Mbore ak ñoom Ami Collé yéen ñëpp maa ngi leen nuyu di nuyu maire ca biir kër ga nag di ki nga xamante ni Asaw ak ki nga xam ne moom mooy maire Sena maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñooñu nga xam ne bëgguñu ma nàkk rek dañ ma bëgg bu baax a baax daa am nañ ko la bëgg dooguma la Aïda Diallo la tudd nee na min kër Issa nee na yow yaay soppeem kon Aïda Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal naan la nag dañu suivre fii ci Xéewal TV nañ leen télé bi day innové saa su nekk di leen jox dig daje ci beneen émission ci beneen numéro mi ngi noonu bye bye